xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. président am na lu ma leen wax ci salle bi dañoo ñëw indi fii carte président bi ni moom la ñuy wutal takku ñaan ma ne leen man de li sama bëgg-bëgg mooy ko gën ci réew mi yàlla ko yàlla jox réew gannaaw yàlla jox na ko nag mel ne daa gën te man loolu sama waxtu nekk moom lay wax fii dama leen ne réew de buñ koy xëccoo kenn ku ne sax sañ ngaa seet ko la neex nga ànd ak moom waaye buñ ne diwa ci jot kooku moom du caaxaan yàlla ko tànn bokk président yàlla koy tànn man fi mu toll benn président du ma ko dingat mukk waaw lii fii Macky Sall nekkee man yàlla def na man dañoo ji soqaloon du bay man Abdoulaye Wade moo ñëw ba sama kër ànd ak mboolem ñu bare bay Abdou Diouf di sama wëllëre ma daa dem fi moom Abdoulaye Wade dem naa fi moom ànd ak si ñetti yoon ci président lan defal na ma waaye nag Macky Sall moom yàlla daal def mosuñu seq dara ministère mi mosuñu seq dara waaye mosuma nangu it ko wax fii dara ma leen daal réew buñ ko xasee wote ba yàlla tànn boppam ki mu tànn see boog mu neex leen waaw man du ma wax dara gën président kon nag gannaaw loola la jàll na ba lii ci des yal na ko yàlla eggal lu mu gëne li ngeen di sàpp ngeen am mu ngi sant bu baax nag ñun nag ay taalibe la rek boo xam ne suñu plateau ñu indi teg na fi mos si yéene toog nekk ci dëkk asalaam suñu bi leen baax ko ci loxol sunu mag sunu kilifa sëñ Sayar Mbaye chef du village mu teewal ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñooy gan ñi teew fii tey gan ñu am solo lool di nuyu nag beral nuyoo sëñ Cheikh Thioro Mbacké honorable député na ngeen ma ko tàccul bu baax a baax di nuyu le coordinateur départemental sëñ Ahmadou Lo sunu xarit suñu soppe suñu wëllëre di nuyu monsieur le maire honorable Ndiago May Diaw maire de Sadio maire Sadio ñu ngi lay dalal fii sa dëkk la na nga xam ne egsi nga sa dëkk ñu ngi nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ay honorable la ñu ngeen àndat bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy juum wala duñu matal waaye nag ñu ngi leen di nuyu ci turu waa Mbayeen Misra képp di leen xamal ne ñun li ñu jiital mooy duñ jiital suñuy soxla seeni soxla yéen ñi fi dikk loolu la ñuy jiital mooy incha allahu le 17 bi ñu jëm ci kàttanu yàlla ñu am majorité assemblée incha allahu bu kenn du natable lu mu gàtt gàtt nag ñun 155 lañ bëgg di bëri ci kàttanu suñu borom. di leen xamal na nag bureau bii di bureau Mbayeen Misra moom li ñuy ñaan yàlla te di ko yaakaar buñ ca àggee jàmm ak salaam benn carte bu carte ba seef kenn du ko fi watee ci kàttanu yàlla ndax kat li tax ñu di ko def mooy waxuma la baaxu président Ousmane Sonko waxuma la baaxu président Diomaye mi nga xam ne lu dul jàllale réew mi jëlee leen ci fitna yóbbu leen ci jàmm ak xéewal moo ko ñor waaye nag député yi nga xam ne ñoom lañ investir ci département bi dañ xam leen ñuy ay góor di ay julit di ay sang jaroon nañu ko loolu moo tax luñ mën suñ kan kàttan ndax lañ ko di def gannaaw bi loolu jàlle nag ñëw ngeen fii nga xam ne mooy sama dëkk man Modou Mbaye jàmm xéewal aw ma nag lenn lu dul Sénégal waaye aw ma lu dul département Mbacké waaye nag aw ma lu dul commune Misra waaye aw ma lu dul nag Mbayeen Misra gi nga xam ne mooy sama village fu ma mën a yenn fi laay fanaan si foofu lay xëyee su ma sañoon nag li tax mag ñi fi ne ñëpp kenn jëlul kàddu doyloo ma maay seen doom di dem ak a ñëw samay maga fi nekk ak samay baay ak samay rakk ak samay soxna ak samay doom su ma fi dikkee nag kenn du jël kàddu gépp dañ ko fa teg ko ci sama loxo du dama fee ëpp xam-xam du leen ëpp ak yar waaye dañoo yëg ne liñ bëgg ci dëkk bi am nañ yaakaar ci ne danaa leen ko mënal ma am yaakaar ci ne yéen ñi da ngeen ma ko mënal moo tax mu jël kàddu ngir jàlle ko ci yéen dëkk bi nag soxla yi bari na ndax dëkk bi wax dëgg yàlla fi ne am na courant donc ne courant bi xëy na doyeegut na mu war a doyee soxla nañ lu ci dolliku honorable yéen ñi nga xam ne yéen ñee fi yéen fi teewal président Ousmane Sonko ak président Diomaye forage bi nga xam ne moo na ci sunu kanam dama amoon yéene ndaje mi nañ ko defee ci foofa ndax ngeen gis la ba kaw maanaam lu mat fukki at ak ñaar a ngi ni yoo xam ne forage bi te digg teew dëkk yi mot 1 kilomètre xeliwut am ndox dëkk bi ne ci ak tumuranke di jëggaani am ndox feneen kon loolu ñi ngi sàkku ngeen dimbali ñu ci
ci nu mu gën a gaawee ndax ndox dafa bokk ci li nga xam ne ab jullit moom lay àndal kenn mënut a nekk jullit 100% te ànd kooku ndox kon loolu na ngeen ñu dimbale ba mu sotti na soxna suñu borom bi ci des itam mooy école bii nga xam ne ci la ñuy formé ndawi Sénégal yi yëpp ndax réew mi jàng lañ ci soxla école bi gis ngeen ko bi ngeen rombee ñaari classe képp ñoo fi nekk tali fi nekk xëyun ci ñeenti classe kon ñu ngi sàkku ngeen jooyal ñu dolli ñu ay classe waaye ñu ngi sàkku it ngeen jooyal ñu collecté ñu école bi ndax ay ndaw fi nekk di fi jàng aw yoon jaar na ci biir yoon woo xam ne gone yi mën nañoo génn ci biti ci cour bi buñ génnee ay 10 heures 11 heures oto mën na fay jaar ndax fii duwaañ yi dañ fiy monté oto mën na fi jaar duwaañ yi dàq ko mu xuus jaar ci biir école bi bu fi felee gone suñ jaboot lay doon tokkoon dañu am ay jafe-jafe rek kon ñu ngi sàkku da nga ñu ko nañ ko collecté ba mu def benn buntu nga xam ne kuy dugg ci buntu bi ngay jaar waaye ku génn ci buntu bi ngay jaar génn kon daal kàddu yi ci ëppoon solo mooy jàmbat leen jafe-jafe dëkk bi mooy forage bii ba mu gëjee xel yi mën na fukki at ak nangam na ngeen ñu ci dimbale mooy suñu soxla wuñ xaalis bu ñuy may soxla wuñ lenn lu ñuy wax liñ soxla daal mooy ku ñu defaral suñu forage bi mu xel ci jàmm ak salaam dolli ñu suñu classe yi école bi collecté ñu ko li ci des nag ñu taataan ko yàlla suñu loxo moom mi nga xam ne ab jaam moom rek la sañ a ñaan te lu mu ko ñaan mu may ko kàddu yi daal su fekkee gudd na ñoo ngi jéggulu lu ko rafet ñu sante ko suñu waajur yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doyloo lu ci ñaaw ñu xam ne jaam bu doyee di bii di Modou Mbaye moo ko jàllale wasalaamu aleykum wa rahmatullah Abdou Bama May Ban ñëw spécimen yi lañ ko wane waaw nañ ko waxtaane dañuy dugal honorable Mansour Faye mu dalal ñi nga xam ne mooy allié yi ak extension parti bi su ko defee honorable Fatma Mbodj def synthèse ñu dem incha allah Mansour bismillah tàccu leen honorable Mansour Faye tàccu leen ko yaara waa FIPES tàccu leen ko bari bari seen jàmbaar gaa ngi noonu Mansour Faye ku bëgg projet bi Mansour Faye taarikal kaddu gaa ngi noonu jërëjëf liggéey am na solo asalaamaaleykum waa Mbayeen ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu àq di leen balu àq di jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp waaye di ñaanal Sénégal yëpp yi nekk biir réew ak yi nekk bitim réew di leen wax ne dañoo nekk ci campagne bu am solo muy campagne législative boo xam ne ci lañu war a far ay député yoo xam ne ñoom ñooy voté loi yi nga xam ne moo ñuy réussir ñun ñëpp ci lañu tënku ci biir loolu ñu nekk ci benn campagne boo xam ne dañoo ñëw tey fii ci commune de Missirah ñu ñëw fekk fi ñu am solo waaye it ñu ànd ak délégation bu am solo ngir yitte ji ñu jox commune de Missirah ak xam ji commune de Missirah participer ci li nga xam ne moom lañ fait passé muy élection yi passé moo tax Pastef Touba moo tax coalition bi nga xam ne mooy coalition Pastef les Patriotes ak Pastef département Mbacké yëpp àndandoo tey ñëw fii ci Missirah ci njiital nag ki nga xam ne mooy honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké laa bëgg ngeen may ma ko loxo bu baax. tàccu leen Serigne Cheikh Thioro ba mu bëri waay tàccu leen ko ba mu bëri yéen waa Mbayeen déggu ko dara. Serigne Cheikh Thioro bi muy ñëw mi ngi ànd ak le coordinateur départemental bu Mbacké nekk coordinateur communal bu Mbacké muy Ahmadou Lo bokk ci ñi ñu investir ngeen may ko loxo bu baax. may leen ko loxo ba mu baax waaye Ahmadou Lo mi ngi ànd aussi ak nga xam ne mooy le maire l'infatigable nga xam ne wax Sadio sa xel dem ci moom muy jeune bu engagé muy Dioba May Diaw ngeen may ko loxo bu baax a baax. tàccu leen Dioba May Diaw maire Sadio honorable député lu bari. waaye mu ngi ànd aussi ak nga xam ne mooy honorable Fatma Mbodj ku ko xamul dégg nga ko. jàmbaari seen mooy coordinatrice musique bu Touba ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax. tàccu leen honorable Mame Fadam mooy ba mu bari. waaye ñoo ngi ànd aussi ak nga xam ne mooy honorable Khady Sow moom itam ku ko xamul dégg nga ko Pastef Touba jàmbaaram ak taxawaayam yor commission massification bu musique bu Touba honorable ngeen may ko loxo bu baax. may leen ko loxo bu baax honorable député. waaye nag ku ne xam na ne duñ ne Pastef lii xew lépp lu Pastef kese moo koy dox Pastef dafa am ay alliés am ñoo xam ne tamit dañoo ñëw ci législative yi say dugg biir Pastef ñooñu tamit amoon taxawaay bu am solo boo xam ne amoon nañ ko ñooñu aussi ñoo ngi ci délégation bi ñooñu ñu mën cee lim ki nga xam ne mooy ku mel ni Mouhamadou Lamine Bara Lo moom sax moom bi mu allié ak ñun nekkul 2024 nekkul ci élection yi
waaye allié na ak ñun lu jiitu lii moom mooy directeur ONFP ngeen may ko loxo bu baax a baax. mooy leen ko loxo Famatul Lamine Bara Lo représentant nekk fii tey Moussa Seck ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax. ànd nañu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal soxna Aïda Mbodj directrice générale bu nga xam ne moom mooy yor lépp lu jëm ci wàllu terre ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax. Moussa Ngom ànd nañu aussi ak ki nga xam ne mooy Abdou Salam Lo mi nga xam ne moom mooy coordinateur départemental bu Awalé bu docteur Abdourahmane Diouf ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax a baax. ak ki nga xam ne mooy Moussa Ngom bi nga xam ne moom mooy jiite coalition Mimi 2024 muy madame Aminata Touré envoyé spécial bu président de la République ngeen may gën loxo bu baax a baax a baax. Moussa Ngom jiite ko. ànd nañu aussi ki nga xam ne barki démb gis ngeen mobilisation bu def bu am solo def ko ngir ne fas na yéene jàppale Pastef dugg biir Pastef muy Khadim Sylla mi nga xam ne mu ngi ni toog ci ànd na ci délégation bi. tàcc leen ko bu baax a baax a baax borom diwaan Sylla. gis ngeen tamit fan yi ki nga xam ne mooy président Déthié Fall mi nga xam ne suñu ànd yi yàgg na te rafet na mu ñëwaat jàppalewaat ci li nga xam ne moom mooy coalition Pastef représentant di Massamba Diop PRP ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. tàcc leen ko bu baax waaye. waaye nag ànd nañ ak ay kilifa yoo xam ne ci parti bi lañ nekk ay responsable ñoom itam ñu mën cee lim ku mel ni Seydina Alim Kébé mi nga xam ne moom moo jëlee Pastef Bordeaux waaye dëkk Touba jóge ba France moom itam ñëw jàppale ñu ci li nga xam ne moom mooy campagne bi ngeen mayal ma ko loxo moom Seydina Alim Kébé. tàcc leen ko bu baax a baax a baax Alim Kébé. ñoo ngi fi aussi ak nga xam ne kilifa la bu nekkee ci suñu biir nga ñu yëg ko bu baax a baax a baax a baax yu ñëw daal fekkaat fi dëkkam commune bi nga xam ne fi la nekk mooy sëñ Adama Mbacke ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax. tàcc leen ko bu baax a baax balay sa. ñoo ngi ànd aussi ak ki nga xam ne Serigne Abdoulahad Diakhaté ku ko xamul dégg nga ko ci Pastef Touba nekk jàmbaar yi beral bërki dem rek ci pré-campagne bi mu def benn mobilisation bu am solo fële ci beral Serigne Abdoulahad ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. tàcc leen ko lu pare pare Ismaïla Diakhaté. ànd aussi ak Serigne Cheikh Mbacke Lassamba. sëtu sëñ Massamba. Lassamba mooy Koul Bakar. waaw kon sëtu sëñ Massamba la ñu ngi def délégation bu am solo ñu ko tudd mboolem délégation bi àggal ñëpp bu ñu fi délégation la nag bu am solo ku ma tudd ñu xam ne rek délégation plus de 100 voitures te ay kilifa rek nekk ci mu ñëw tudd ñëpp xëy na bu nekk benn étape ñi nga xam ne jot ñu leen a tudd ci délégation bi incha allah benn étape ñu jëm leen a dool ci liste bi kon nag Abdou Diakhaté Saliou mu annoncé li nga xam ne moom moo war a jël kàddu gi. waaye ñu déglu Abdou Diakhaté Saliou wala jox na ko Mansour ne ko liiral ta wax. ak it ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Diallo bu tekki moom itam ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Ndiaye la Lyon. Mamadou Lamine Diallo bu tekki. Mami Ndiaye la Lyon. Mami Ndiaye la Lyon tàcc leen ko la bari. sans plus tarder damay jox Abdou Diakhaté Saliou mu dugal ki nga xam ne moom moo war a jël kàddu gi ñu yëkkati jotaay bi Abdou Abou la parole. honorable Fatma Diop kon mu def synthèse comme ni jàll fii incha allah. waaw ngeen tàcc maa Fatma Diop tàcc leen honorable Fatma Diop tàcc leen ko ba mu bari jigéen ñi Serigne Cheikh Thioro Mbacké bañkat bi jàmbaari Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Mbayeen Misara ñoo ngi leen di nuyu ci turu coordination départementale bu Pastef bu Mbacké ñoo tey nag ànd ak les 5 candidats ñoo ci commune bi nga xam ne mooy Misra ci njiital nag la tête de liste muy le coordinateur de la section communale bu Pastef Touba l'infatigable le grand guerrier yow liste boo jiite mu war a ñeme wax dëgg yàlla kon nga ànd ak le coordinateur de Mbacké Ahmadou Lo ànd ak le maire de Sadio Diogamay Diaw waaye ànd ak sama frère Khady Sow moom tam mu nekk ñoom ñëpp ñu nekk ci liste bi nga xam ne mooy liste bu baax bi mooy liste ñi nga xam ne fu leen neex jaar of nag épinglé wu leen kenn waru leen ndax dañu fi nekkoon di xeex di jàmmarloo ngir injustice bi nga xam ne moo nekk Sénégal jóg fi ci njiital ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko le leader de Pastef mbokki Mbayeen dégg nañ li ngeen wax sëñ Mbaye dégg nañu ko bu baax ku ne élection législative nag sa xel dem ci assemblée nationale te ku ne assemblée nationale xam ne mooy le pouvoir législatif bi nga xam ne mënta ñàkk ci am réew ndax ñoom ñooy contrôler l'action du gouvernement ñooy voté li nga xamante ne mooy loi yi kon daal nekk na loo xam ne bi ngeen diggee ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 24 mars
ba teg ko ci bopp réew bi élire ko premier tour am na loo xam ne war ngeen ko mottali ak moom askanu Sénégal yëpp mu yokk une majorité à l'Assemblée nationale ba nga xam ne li mu mébét si projet bi nga xam ne sëñ Mbaye wax na lu jëm ci éducation muy mbirum njàng xale yi mu si biir projet boobu sëñ Mbaye wax na lu jëm ci mbirum ndox muy hydraulique secteur boobu mi ngi ci biir kon bu ngeen ko joxee une majorité dinañ ci taxawaat ci surtout mbirum ndox mi nga xam ne dafa jaaxal département de Mbacké yëpp jaaxal commune bi nga xam ne moo fi ëpp muy Touba waaye dégg naa ci waxi sëñ Mbaye léegi tam mu ne noonu la jaaxalee fi nga xam ne mooy Mbayeen Misara waaye may dalal sa xel ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci programme spécial bi nga xam ne Touba la ko wutal ak le département de Mbacké mbirum ndox ak jafe-jafe ndox am na ci place bu ama am solo ndax nit ki mënul dund sans ndox kon nag liñ leen bëgg a wax mooy li nga xam ne mooy spécimen bi moo am solo muy li ma yor nii lii mooy bulletin bi nga xam ne bulletin yi nag bari na weex am bind bu vert te du bulletin Pastef président Ousmane Sonko photo ba néew ca kon ngeen xool ko bu baax xam ne mooy bulletin bu weex bi am logo Pastef les patriotes bind bi vert naam waaye président Ousmane Sonko nga jël fekk photo am te loolu umpatul benn Sénégalais. kon nag na ngeen xam ne waa askanu département de Mbacké waa askanu Mbayeen Misara spécimen bii le 17 novembre mooy li nga xam ne moom ngeen dugal ci enveloppe boobu nga xam ne du ngeen ko taf voté ci liste bu baax bi nga xam ne mooy liste Pastef bi président Ousmane Sonko jiite te fii ci département de Mbacké tête de liste bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké su ko defee ñoom une majorité nañu ko daan defee fii ci le département de Mbacké ba ñu mën a porter doléance yi nga xam ne li jëpp solo coowal ndox am na ci coowal éducation coowal santé ak yeneen coow comme nag waxtu bi daf ñu ko foofu la ñuy wàccee suñu kàddu di leen wax asalaamaaleykum taw coono di ñaan yàlla mi nga xamante ne bii mooy maye ndam suñu lii ñu jëm yàlla nañ ci yàlla may ndam bu baax a baax te mu leer naññ ci daraja Seydina Muhammad te di leen wax ne maanaam suñu fii gis ngeen li fi nekk bari na jafe-jafe lool ndax suñu courant dëkk bu toll ni Mbampol tey courant amu fi dara suñu école bii benn ñaari classe ñoo fi nekk te ñu am jàmbaar ay jàngalekat bu jàmbaar lool muy Mbaye Ndiaye te mu def ci lu mën ak lu mënut gis nga suñu gone tey ci am mbaar la ñuy jànge suñu cadre sous-poti bi am mbaar la ñu defal fii loolu ñaaw la te kilifa yi ñu leen di ñaan li nga xamante ne bii moom la ñuy wut yal nañ ko yàlla may te buñ ko mayee suñu dëkk bi buñ ko fàtte ñaari fan a ngi nii yàlla xam ne ndox amuñu commune bu toll ni Touba Fall benn forage moo fi nekk benn forage bu tàkkee tey suba mu fay te Abdou Mbow na ci daw ci lu ne kon nag yéen ñëpp na ngeen ñu jàppale ñu am ndox mi manqué na bëgg nañ ndox courant bi mbolay ba tey ñeen amuñu courant fi mu ne bala ngaa gën a am problème tey nga am fi maire bu màggat ab ma màggat da ngay am problème ndax bu da ngay fanaane upp bu asamaan seet loolu man na loolu nu ñaaw la ci dëkk kon nag ñu ngi leen di ñaan kilifa yi suñu àggee bu ñu fàtte village Mbampol buñ ko fàtte courant amuñu ko suñu yoon bi ngeen di ñëw yàlla dogal na commencé nañ ko ñu ngi leen ci sant bu baax a baax waaye nag ñu ngi leen di sant bu baax ba ci yoon wi kon ñàpp lañ yoon mu àgg courant bi gis ngeen dara amu fi machine wol suñu jigéen ñu Touba Fall la ñu wol xoolal diggante fi ak Touba Fall ñaari kilomètre la suñu jigéen financement moo xamuñu ko fàtte sax ñoom di nga gis benn financement xamuñu ko sax ñoom kon nag ñu ngi leen di ñaan li ñuy wut yàlla nañ ko yàlla may te wér na ma ne dañ koy am insha allahu rabbi waaye nag may ñaan kilifa yi bu ñu àggee bu ñu fàtte Touba Fall mais bu ñu fàtte village su Mbampol bu ñu fàtte village su Mbampol ñu ngi leen sant bu baax a baax ana yaadi def petit commentaire ana def petit commentaire wala garaaw non fii am na benn orateur rek amul. ma leen ko loxo ma leen ko loxo bisimilah taxaw ni ah ñëwal c'est bon xool écran bi xoolal fi. asalaamaaleykum mbokki jullit yi. ci kaw. asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu ci turu Mbaye Ndiaye de nit ku baax la mënuñu koo fay moom ñun waa Mbampol Séer ndax Mbaye ku ko xam ko ci ngor xam ko ci jàmbaar ñun de presque ku ci war a dem sax hôpital wala fenn Mbaye Ndiaye ngay woo
ñun nag mbay moom amuñu ngërëmam ñun daal fu ñu nekk ñu ngi si Mbaye Ndiaye waaw ñun daal ñu ngi ci mbay. jaajëf waaw merci beaucoup ok ak kan avant tout je vous salue. Avant tout je vous salue. Avant tout je confirme votre bienvenue. léegi ñun jeunesse su Mbam Séeréer. xaw nañoo sonn lool. après ñoo dans le système solaire. parce que ñun soxla nañ li nga xamante ne moo di courant. parce que ñun suñu xale yi sax dañuy bëgg a jàng du ñu am li nga xamante ne pour moyen pour jàng la. léegi parce que mënoo ŋab ampoule ci sa loxo lampe torche ci sa loxo bëgg après nga bëgg cee jàng mën a xam li ngay jàng. léegi ñun soxla nañ courant lool ak des travaux champêtres lu ci mel ni ay tool ak yooyu noonu ñun daal bëgg nañ jàppale bu baax a baax daal waaw loolu daal moom nekkoon na suñu yitte lool waaw. jërëjëf waaw. merci. waa Ndampal ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziar ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di rafetlu mobilisation bi bu am solo bi ngeen def li ñu bëgg nag nga xam ne mooñ fi dajale tey jii li ñu indi tey ci Ndampal mooy élection législative élection yoo xam ne ci lañ war a fal député yi nga xam ne ñoo ñu war a représenté fële ci Assemblée nationale. ci biir loolu nag sëñ Cheikh Thioro Mbacké tête de liste ànd naag mbooleem waa coalition Pastef bépp ñëw fii ci commune bu Touba Fall waaye ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne mooy Ndam Fall Ndampal li ñu bëgg nag mooy spécimen bii nga xam ne moom la ñu leen jox te mu am carte bi nga xam ne ci le président Ousmane Sonko nekk di premier ministre bu le 17 incha allahu rabbi yéen ñëpp ngeen dem votel li nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko fay ko bor bi nga xam ne lebal na ko sénégalais yëpp. ci biir loolu nag doléance yi nga xam ne wax nañ ko fii dégg nañ ko même bu ñëwoon fi te waxuñu leen ni benn doléance xam nañ ni fii am na lu mu soxla ndax ci ay yoon lañ ñëw ba egsi fii gis nañ manque ndox bu fi am gis nañ leen ak leneen ak école yoo xam ne clôturé wuñ ko ak yeneen ak yeneen wàllu santé wàllu fépp comme ni ko suñu saa di waxee rek nee na département Mbacké màggat la yaru mag la fépp day métti kon xam na loolu te jël na doléance yi incha allahu rabbi lépp lu ci war dina ko demande Assemblée nationale waaye dina ko wax tamit président de la République dina ko wax premier ministre ngir loolu mën a sotti jërë ngeen jëf. ñu taal loxo bi sëñ mi ñaan.